tey dañ ñëwoon ci les démangeaisons muy xasanu yaram lu doy waar la nag te li koy sabab bari ñu nuyu Cheikh Mbacké Ndiaye si Pikine Assour Rahmatullah di nuyu soxna Gagne Syll Gueye am na lu ñuy wax kurabët muy tawatu der yi nga xam ne bu la dalee ñu wax eczéma mooy kurabët eczéma bari na fu muy génn si ruq-ruqaat yi day xasan booy wokk muy gën a law am na ñuy wax la dermatite allergique nga xam ni moom léeg-léeg am na bu laalee sa der rek day indi xasan xam ne lu ñax mi wala la lu tooy wala nga sol yére bu xaw a tilim dafay indi xasan yooyu da dem def ay picc yu sew am na ñuy wax la mycose nga xam ne léeg-léeg diggante tànk yeeg yu mel noonu day weex des fois ñu wax mycose am na ñuy wax syphilis mu am endémique mën nañu wax syphilis endémique wala syphilis vénérienne am na aussi beneen syphilis bi ñuy wax syphilis du sang mooy ndoxum siti moom mooy aussi syphilis endémique bokk nag la syphilis vénérienne bi nga xam ne feebaru sëy la yëpp dañuy ànd ak démangeaison muy xasan jàngoro Kajoor aussi muy hémorroïde nay ànd ak xasan bokk na si indi xasan ndax sa suuf nay xasan léeg-léeg nga koy wokk la nga xam ne ay saan la aussi saan yooyu ba tey dinay indi xasan suuf fooy kabina wala weneen kabina ba nopp muy xasan léeg-léeg dafa am lu fay dox di raw yi suukar buy bari si yaram dinay indi xasan yaram ñu bëree ngeen seen yaram ngi xasan fekk suukar la moo tax dafa baax léeg-léeg nga contrôler sa suukar ba xam des affections hépatite aussi lu mel ni feebaru hépatite nga xam dafay laal res dañuy indi xasan yaram même am na yenn maladie rénale feebaru roñ nga xam ne boo ko amee dinay jur loolu ba léegi une peau trop sèche aussi ñi nga xam ne seen der dafay wow rawatina ba personne âgée ñi jëm mag seen der dafay wow di xasan loolu bokk na si jafe-jafe yi aussi li koy saafara nag bari na kon xeetu boo koy saafara du benn garab mooy saafara lépp mais bu si nekk rek ak la ngay jëfandikoo bu dee problème mu der la moom der bay xasan te amee picc sew muy cité lu mu mën doon vinaigre baax na si boo koy natt nag day ne kudd vinaigre bu nekk ak litre ndox moom da nga koy sangoo moom lu gaaw si xasan yaram ndox ak vinaigre xobu mbër boobu aussi nga baxal ko di ko sangoo baax na baax na feebaru der yi ak xasan boobu ba noppi baxal ko di ko naan su dee su suukar moo yéeg wutal laurier juróom-ñaari xobu laurier nga baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole bu dee ay saan la wutal limon ak laaj ñoom ñaar ñii boo jëlee ñetti doomu limon nga jël si laaj bi ñetti gélule yii nii mooy gélule yi benn ñaar ñetti ngeen ko nii nga jël si ñett rek daggate leen boole ko limon bi def ko si kaasu ndox nugal ko ba mu nugu ndox bi sax du bari ma nga tuuti ndox rek ak ñetti doomu limon bu ko defee nga lekk benn beek suukar boo xëyee boo paree teg ko si kàttanu yàlla bu dee ay saan baax na si boo amee doomu papaay aussi xëy naan si fekk lekkoo dara bu dee xale mën na jël juróomi doom bu dee mag juróom-ñetti doom dinañ dindi ay saan bu dee hépatite mooy indi xasan yaram bi da ngay def régime d'abord hépatite moom lu garab yi baax régime bi ëpp solo wàññi yu gras bi muy beurre nen bu ñu omelette tiga dege wàññi café aussi baax aussi ak yàpp bari graisse yooyu moom boo ko wàññee rek lépp loo fajoo day gën a gaawal sa traitement di wax ne hépatite boobu aussi yàlla ngi ñuy dimbali ba vraiment fan yi moom bari na sa ay cas yu ñu dimbali ba seen bos négatif amatu fa si kàttanu yàlla lu jafee faj la nag mais yàlla ngi si doole ndimbal fi mu nekk nii xobu nduur it baax na si bu dee hépatite bi xobu nduur mën nga jël benn ngëb rek nga infusé ko si litre ndox di ko naan par kaasu ataaya boo ndékkee boo añee boo rek bu dee hémorroïde la mën nga wut sungufu njàndam ak lay duur nga jaxase ko soo lekkee nga tibb kutu bu ndaw ba mu raase def si kaas def ndox bu tàng ba mu dégg nga yëngal bàyyi mu tey nga segg naan kon loolu ñu doon tey si wàllu xasan yaram ñëw si question yi ñaar la ku njëkki daal neen dafa am ay douleur testiculaire doon ji daal mooy metti na si suufu awraam laaj jinjar limon bu nekk ñett ngay dàggate rek def ko si litre ndox tàngal comme tàng nga segg ko di ko naan par kaasu ataaya boo ndékkee boo aña boo rek moo si gaaw ñax ngi ñu wax fiiru bukki si baax na fiiru bukki moom boo ko amee jël benn takk rek baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas baax na si douleur testiculaire yooyu fi ñuy jeexale kii daal neen dafa gént di dox sa ay xeer ay jafe-jafe la de di nga am ay jafe-jafe xam daal xam naa ne traversé ko dina du yomb dolli ñaan ñu leen tàggu fii di leen jox naan beneen jotaay jërëjëf